am ngeen problème de sérieux problème. gars yi en direct président mooy ñëw en direct président mooy ñëw en direct. kon maa ngi ni jël sama 5000 bi teg ko fi mu ngi nii pour incha allahu rabbi bu ma demul dinaa ko joxe te da ngeen dégg Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi joxe na 1000 francs pour moom ñetti doomam yi 1000 francs doomu magam bi nekk ak moom 1000 francs muy 5000 francs bii foofu la jëm waaye sama bagage yi bu sa ñaar téeméer sama junnee ngi nii man ak samay ñeenti doom muy junni fa arena bi incha allahu rabbi muy sunu participation ñu sey na Ousmane soo ko laaj ñun famille Doucouré waaw kay ay waay jënd leen yaa ngi sama directeur de man moom rek laay topp de te woowuma kenn ku dul Pastef les patriotes. may xoolal lii rek da ngay xool arena la fa xew tey. da ngay xool arena la fa xew tey te kii mënu koo gis mënu koo dégg kii dafa mel ni il me paraît que dafa soxor quoi kii dafa soxor benn dafa dof wala dafa soxor dafa am tuuti xolu kiñaan parce que seetlu naa bi ñuy arrivé ci nguur gi ba léegi kii dafa mel ni kuñ pikiir kii àndatul ak sagom kii na ko ay mbokkam jël wala ñu yóbbu ko directement maanaam faan dégg nga ne maa ngi ñaan gars yi buñ ko wokk buñ ko xori buñ ko laal nañ ko bàyyi li lay war a soli yóbbu ko këram nank teg ko ci kaw lalam ba di ko ëpp ba élection yi ñëw mu bokk wa illaa rek ñu yóbbu ko fan dalal xel maanaam kii wérul kii am na lu des yow amoo respect ci président sax yow looy xaar ba tey nga yow non man mënu ma comprendre gars yi maa leen ko ñaan rek yéen ñaan bu ko kenn tudd ak bu ko kenn taas ak bu leen ko may bës kii kenn mayu ko privé kii bañ naa ko ba man site bu ma gis nga koy publier sax dama lay bloqué kii kenn mayu ko bës mais kii Ousmane bopp bu fe lii ku jàpp ne neen la xam nga ne yaa ngi nax sa bopp lii ku jàpp ne mën nga def lu mel nii ba tax nga jóg ne da ngay yëngal dëkk bi wala da ngay jaxase da ngay perturber maanaam pour ñu fàtte lii pour bu ñu gis lii barke Serigne Touba Mbacke yaa ngi jum wala gëmatoo yàlla sunu borom Ousmane jaayul ñu bopp bu vide Ousmane bopp bu